حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كذب يا رسول الله مود لمن ñoom gi lay gërëm waaw sa TV bi doxna lool waaw na ngeen abonné seetaan gàmmu gi ci wàllu woy na rasulullah salli ala xayril bashar waaw Muhammad mi dëkk ñu defar waaw xawsu si maa ngi lay siyaar ndax yaa ngi xaritu rasulullah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal kolos notification bu nga bës abonné bi laal kolos notification bopp xam ne moo ñu may doole. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Modou mi nga xam ne moo ñu fi délégué ak sama rakk El Hadj Omar di siyaare sang bii toog di bëgg ci yoon wi lool. di bëgg ci ngan gi lool fekk ci gi mu fekk ci Alaaji Modou Fatou Khoudia mi nga xam ne moom la yàlla dogal mu nekk taw sëñ Bay As Cissé mu ànd ko magam yi ñu lim Alaaji Modou Fatou nee léegi di magam ak njaboot gi yëpp ñu ràññee ci Alaaji Daam xasida yi nga xam ne moom la fi leeral tabaarkàlla muy lu rëy sëñ Moustapha ñu ngi lay siyaar bu baax di la sargal waa Touba yi yàgg dongo yi nga àndal ak sang yi ñu ràññi ci góor ñi ràññi ci jigéen ñi nga àndal di am mbégte ci sa toogaay ci barab bii Alaaji Modou nag mi nga xam ne tey moom la yàlla dogal muy njaatige bi dafa nekk suñu mbokku diina nekk suñu mbokku deret nekk suñu mbokku xarit di ko ñaanal yàlla ci taxawaay bii wax na ma ne na nga wax ay kàddu ma ne ko du ko jar ndax dañuy ñëw teewal sëriñ bi fii wane ne lii nga def rëy na ci ñun bëgg nañ ci wane ne sang bii nga xam ne mu bàyyi ko Touba nga xam ne moom la yàlla def mu toogal si mu lil baar ci Touba nekk ak xalifaam sawar nañ ci ngan gi kontaan nañ ci waaye mënoon nañu bañ a wax ñëw rek ndokkeel la joxe àddiya na tekk déglu ba ñaan jot ñu ñaanal ñu ewee ko loolu mooy suñu tànk asalaamaaleykum wa rahmatullah fa abna xadimil mustafa faaqa majdukum falilu kulli irun fi ma yunaasibu fa abna xadimil mustafa faaqa majdukum فليل كل إرء فيما يناسب فأبنى خديم المصطفى فاق مجدكم فليل كل إرء فيما يناسب فمن تلخى بكامل وصفه يمثل بالمك تحلو مراتب فأبنى خديم المصطفى فاق مجدكم فللكل إرء فيما يناسب فمن تلخى بكامل وصفه يمثل بالمك تحلو مراتب نجوم السماء كلما أنقذ كوكب
بدا كوكب تاوي إليه كواكب. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu waa dëkk bépp di leen ziar waaye di nuyu sëñ maam Abdou mi nga xam ne moom lañ jàkkaarlool tey di kenn ci njabootu Amma mi nga xam ne moo doon jàngal Cheikh Amadou Lamine Bara bi nga xamee ne gannaaw bi Cheikh Amadou Lamine Bara sàkkoo sëñ Fallu ñëwoon Mauritanie dem Mauritanie jàngi Alaaji Bara ne ko dinaa la yóbbu Mauritanie xarib indi ko ci fii ci dëkk bii di jaamal boole kook maam Abdou boole kook waajuru maam Abdou mii ñu jàkk mu ñu janol tey di maam daam alaaji Aliou Satu kon nag dañuy jox maam Abdou rek mu leeral ñu ci Alaaji Bara naka la nekkee woon ci barab bi. xam naa li ma ciy wax du bëri ndax histoire bi daf ma jiitu waaye li ma ci fekkee est-ce que néew sëñ bi nettali ko est-ce que yéen xam ngeen taarix bi lan moo ko fi taxawoon a ñëw. ok sin maam Baydaam dafa am benn lettre bu mu bindoon ci pour président boobu ki fi nekk Senghor affaire booba njëndante meeg njaayante mi dafa am nu mu demoon noo xam ne gërëmul ko woon mu bindoon benn lettre arab yónnee ko sëriñ ci yëpp waaye sin waajur Alaaji Aliou Satou Cissé moom moo yóbbu woon lettre bi ci sëñ Fallu wan ko bi mu ko joxee sëñ Fallu liir ko ne waaw kan moo bind lettre bi mu ne ko doomam ji di wax ak yow moo Alaaji Aliou Satou mu ne ko waaw kon maanaam li tax mu laaj ko loolu lettre ba nam neexee ak nam rafetee mu ne ko kan moo bind lettre bi mu ne ko doomam ji di wax ak yow mu ne ko waaw kon fan yii naa fa yibal sama ndaw loo xam ne dafay ñëw sàkku la xam-xam mooy sëñ Alaaji Bara moom waaw histoire bi nag dafa ma jiitu boo xam ne nii xam naa ñi ko gën a jege ñoom ñooy gën a xam nam demee waaye man lii moom tàbbi na sama nopp mu bàyyi ko ci làmmiñam te loolu tam ci jàkk ji la ko doon waxee waaw nee daal lettre boobu nga xam ne moom la bàyyi daam bindoon doon ko seetle sëriñ si moom moo ko yëtoon sëñ Fallu bi mu ko yëtee sëñ Fallu lii lettre bi ba pare laajte kan moo bind lettre bi mu ne ko man mi di wax ak yow gërëmande gi mu gërëm lettre ba nag moo tax mu ebal fi sëñ Bara mu ñëw li borom xam-xam yi musalul xadis yi tuddee uluwul isnaad moo am sanad bu gën a jege xam ngeen ne kawe xadis boobu am na xadis daraja ju ñu koy jox te ki ko nettali moo fekkee kon jazakumullahu xayra mbokk yi gannaaw ba ñu leen ziyaare bu baax di leen nuyu ci asalaamaaleykum wa rahmatullah kon gannaaw bi ñu jàllee xool barab bi nga xam ne moom la Cheikh Amadou Lamine Bara nekkoon ak sëriñam bu baax boobu Alaaji Aliou Cissé ñu gën koo xam ci Amma xool jeexital yooyu ak néeg ba nga xam ne moom la nekkoon ak téere ya kon dañoo ñëw ci barab bi nga xam ne rek dafa nekk ci barab yi nga xam ne dafa bokk ci rawdatu min riyaadil janna ndax Amma ku ko xamoon ak ko xam-xam ak fonkoon xam-xam comme barab bii nga xam ne moom lañ janool tey toog fii di ko siyaare mooy barab bi nga xam ne ki doon jàng Alaaji Bara muy Alaaji Aliou Satou ñu gënoon koo xam ci Amma fii lañ ko denc kon di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dolli ko njëgal ak yërmaande fay ko ak jëfam te gëm nañ ko incha allah barab bi day bokk ci barab yi nga xam ne xufratun min xufratin janna dafa bokk ci barab yi nga xam ne ay ajjana ci boppam te alayhi salaam moo wax noonu rawdatun min riyaadil janna kon barab bi rawdat la min riyaadil janna kon wasalaamu aleykum wa rahmatullah ya hayyu ya qayyum kulli ya mujib anta al mujib wal karim wal kharim ilayka wahdaka farartu min siwa fakun bizaka khariji ila huda وليكن ربا وليا ونصير ولجميع المسلمين يا بصير ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدفيس وهو يلا منقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدفيس وهو ما كذب